bi ñu laaj benn laaj boo sëñ kii gis nga fatwaam bi sëñ Mourtala Bousso fatwa bi mu def ni mu ne ku jullee ci jaada bu mel nii boo xamante ni am na dimension bi sa julli baaxut rawatina sax bu fekkee imaam nga boo sa julli day yàqu ñu ci des fatwa boobu noo ko dégg yow. bi nga dégg yow sëñ Saliou. waaw nit ñi dañoo war di def yitte ci xam-xam. waaw téere yi jàng. ñoom ñoo wax ne. kenn daganut ñuy sujjóot ci loo xam ne laa tastaqirru alayhi al jabhatu lépp loo xam ne ab jë boo ci tegee du dijju wuru si sujjóot loolu lay leeral li ngay sujjóot sëb ji da cee mën na dégg tege bu dee nooy ne waaye mën na ne dégg ba tege nga xam ne bu bësaati du jàll loolu baax na bu dee loo xam ne da ngaa toj ci kaw rek yaa tëye sa bopp waaye bu soo bàyyoo mu jàll kon dal dijju gi ñuy wax amut te sujjóot dañuy wax ne moom daganut nit di sujjóot ci loo xam ne laa tastaqirru alayhi al-jabhatu mooy li sëñ Mourtala Bousso di leeral am na ko lool waaw mooy li muy leeral maanaam tey ak kawar goo xam ne boo doon teg yow sa jë ci kaw kawar gi nga ko teg waaw waaye yaa ko teg téyewu nga xam ne soo bàyyi woon sa bopp jàll waaw kon sëb ji di jiwut sëb ji di jiwut li ngay sujjóot sëb ji dajaa war ne dégg bu dee fii baax na bu doon lu mel nii te boo bësee mu ne dégg baax na waaye na dégg gi am loolu la bëgg a wax waaye léegi sëñ bi lii ni mu yàgg nit ñi di ko def boobu ba léegi fatwa bi yéex a génne nii ak ñu sëñ Saliou xam nga bàyyil xel ne nit ñi dañu topp rek fi ne bari na mag ñoo xam gis fii danañ taxaw ci sajaada yooyu waaye duñ ci sujjóot de dañ ci taxaw nag bu ñuy julli nii waaye bu ñuy sujjóot ci fee la ñuy sujjóot bari na lool nit ñoo xam ne ñu am ak seetlu bàyyi nañ xel loolu dégg naa bi ci desit ñu bàyyi xel ne jaamu yàlla dafa jërut yenn yi ak torox ak mokk la xam nga léeg-léeg nit ñi dañuy topp kii àdduna ba jàpp ne daal booy julli sax dañ ko war a nooyal ba nga xam ne boo ci toggee daal da nga yëg dëgg jaamu yàlla am na ñoo xam ne si jaada yu ndaw yi boo leen ko laalalee ana si jaada bi doon julli indi bi ñi ko boo leen ko laalalee dana wax kii moom xanaa sëñ bi di julli fii ñu koy laal si jaada bi lu ci sikk sëñ Saliou lu ci sikk si jaada yi da xam nga ne am na sëñ bi nag li ma bëgg a wax mooy xam nga sa jaada lu ko tax di sëñ Saliou waaw fii lii nii mën nga fee julli xamul tax ginnaaw moom ab fu ñëpp jaar la léeg-léeg nit sol aw jaar fi tànk boo xam ne jaar na sobe léeg-léeg gën a ñëw xëy na mu def fi dara moo waral ñuy lal sajaada wut ay sajaada ngir moom mu leer na sajaada bi bu mu julee ba noppi dañ koy lem mu leer na sobe toq ci moom waaye bu toon loolu foo dem tap ba nga fekk mën nga cee julli waaye sëñ bi si jaada yi kenn ñematu ko lalal kilifa yii lu tax yii kay xanaa kilifa du jaamu yàlla déet damaa gis boo xam ne si jaada yi xew léegi kay sëñ bi yii sëñ Saliou li gën a màgg ci nit muy ab jëxam waaw bakkanam ñu ne ko teg ko ci suuf ngir yàlla torox lu googu la ñu soxla bu fekkee torox da ngaa jàpp daa war a doon fu nooy fu bànneexee mooy tax mu dal baax ndax loolu it am nga dañuy taxaw seen tànk yi dugg ci biir nga gis kii bi ñu dugg ci biir daanaka loolu li am solo mooy bu ñuy sujjóot moom nañu sujjóot fu diju na seenu jë diju loolu daal nañ ko bàyyi xel moom li ci sëñ Xaadim bu samee dolli ne bu dee ku nekk ci kaw moom waaye amul ku maamun warut a julli féete kaw imam bi xam nga ci te bu dee kenn nit lay tamit sax moom li mu leeral nee na bu dee kenn nit kenn ki moom may nañ ko mujjul mbooloo koy xam nga masa bu Malik waaw mooy wax ne ilimaan bu mu kawee ñi muy jiite lu mat lu ëpp sebre bu ko defee julli ga du baax rawatina bu ci jublu ak rëy lu mu kawee lu mu tuut bu fekkee ak rëy tax moom julli ga baaxul loolu moom ci masa bi loolu la ñuy wax waaw maanaam jëmmi kon loolu meneen mbir la mooy bu fekkee dañ koo yëkkati ba mu kawee ba nga xam ne day mel ne boo dikkee moom da ngay kawe maamu yi ne sa ginnaaw bu fekkee ngir bëgg a war ne maa ilimaan fii laa war a ne yéen ngeen ne ci suuf loolu la jublu su waaw mu baaxul maamun bi nag bu kawee imam bi nag bu jublu ak rëy dara nekku ci moo tax étage imam mën naa ne ci suuf nit ñi ne ci kaw étage bi di julli ànd ak moom lu dara nekku ci waaye buñ ci jublu rëy bu mu doon koo xam ne day wax ne man du ma seen morom maay kilifa gi fi may ne ci kaw yéen ngeen ne ci suuf suba baaxul ndax julli toroxlu yàlla la su ci lu safaanoog toroxlu nekkee rek yàqu ko maanaam mat la bi ñuy lal kay moom daanaka xaw loolu lay xaw a jullu ndax ñii ci suuf la ñuy taxaw moom mu taxaw ci kaw déet damaa jàpp na ne sëñ Saliou ndax si jaada gi day am épaisseur sut ñi nekk ci kaw waaye jàpp naa ne sëñ Saliou lu mu am épaisseur nag bu ci am mag mu xaw a am nangami kilo taxawee dana wàcc de fi mu taxaw ku mel ne man nga bëgg a wax ku mel ni kii wala ku la ëpp sax
dama ne ku mel ne man kan nga bëgg a wax laa wax. ci dama ne mag rek ku mag kàllafe mu mel nan. ku kàllafe Sëñ Saliou ku mel ne yow wala ku la ëpp. man kay du ma imaam sëñ bi xanaa yéen. doo imaam xanaa déet imaam mooy la da nga naan doo am jàkk. man kay waaye da nga jiite sa kër. man kay sama kër doo jiite Seydina Niang xale yi jiite. kon Seydina Niang ñooy imaam yi ak lu mën a xamul li mu bëgg wax mooy. am na lu mu nooy. boo ci taxawee sa tànk. waaw mu wàcc waaw.